ndem yalla ko jox ñepp malaka ni dunya wa akhirah sama ma hindahu likhtarahu muhammad likoy yalla tanalon yonent bi lepp yonent bi daf ko ko joxat bamune rafahani iqdamu khairi rusuli rafhan bihi wafaqtu kull mursal ligena yonent bi ba dama muji nek au dessus de tous les envoyés de dieu nena rafahani daf ma yekati lima œuvré pour le sceau du prophète des prophètes nena lolou daf ma yekati bama tim ku yalla musa yoni kon bune ikhtasani allah bima lam yakuni fofa ngay xol bune illa yaqad allah ma lam yakuni fofa ngay xol amna ñukay fere illa yaqad allah ma lam yakuni wala yakuna abadan limumkini moy yonent bi amul ku melni mom momit amul ku melni yonent bi alayhi salatu wassalam ke moy gën ci bindef ñi adamay seen mam yeb mo ci gën ki nak ninu mom adama du mama mom mune adama du mama neena biñi créé adama ma nga fatéw wa mani dede du yefi danu kat de ku ne xamna ni ku jang xamna suñu borom bi mbinde leer yonnati bi alayhi salatu wassalam dafa jël fukki leeram ak ñaar yu mu musta utiliser diko ñagge ki ray par ki ray man ma wax ni bi yonnati bi waxe yalla ni ko nako wutal ku eggale ab ligeyam ci l'islam suñu borom jël gawa sason ci mom rek dét wédil ba xam lo fi tek dét tamani ku wéddi tek fi dara damani ku jang xamni yalla bur bi subhanahu wa ta'ala bi mu binde leeru yonnati bi alayhi salatu wa salam dafa jël fukki leeram ak ñaar yu mu musta utiliser diko ñagge leeru yonnati bi ki ray par ki ray ñu dem ba alayhi salatu wa salam niko nako da bëgg mu wutal ko ku égalé ab ligéem wa numi doone gën ji mbindef ba nopi ku adama di mama mëna égalé ab ligéem lolu xel nanguko xel nanguwul lolu suñu borom jël leer ge soson rek ci leeram ci alamul arwah duma yam fofu de det kon ci kan lay jaar mané comme du nit da fay indi jëm nit waye du nit légui ci ma ñew lima bëgg wax li tax un sabnu maryam fekk ko ceyen la len di wax bimu waré ñew lañu préparer maryam wara delu ci mané ko am dimension deug ma baxna ko amul dimension bo fi joggé yalla nalako ko teddi ke baxé dama né ma ñew timis jot na am nañ fitu bañé julli timis gé jot ñu am fitu bañé julli gé xana dinañu li tax ñu am fitu xana dinañ ko wax am fitu bañé julli timis am fitu bañé julli gé ba nopi to do wax luñu mëna dégg ma do wax lo gëm duma ko def dama ni gën ji mbindef bu bëggé ko éggalé ab ligéyam wax dëgg yalla nit mënu ko éggalé ndax moy gën ji mbindef kuy nuru nit te doonu ko nak te joggé ci yalla war na ko mëna éggalé ci xel la wax waaw légui bu fekkenté né mari mo nek la meilleure parmi les femmes du monde pour tous les temps ñu décréter ñom dañuy ñëw kërëm dé personnage yi dul bokk rek
dañuy ñëw ak dem ñu préparer ko indi ko motax mu dund fi la dom ju dundon di faratay julli ak sunay julli di fanwéré at ak ñatt ni kat la démé à travers le monde fan ngay gis ben dëkk ñu momalé ko jigen bu tolni proxane mu am événement annuel ay milliers de personnes di fa dajé fan la kon limay wax def dul nexa wedd parce que do am lo fi tek ndiarem tubab bi dafa ñew and ak askuti as xajam muy law law yi fene mu jëm fa mu ne ko togal togal mu bañ ku tedd ki wax seigne balla cioro ni ko nekkon ko bayyi tubab bi ni ko damay bañ suma ko bayyi mu jëm ci kanam ku tedd ke mu jëm ci mom ku tedd ki re muñ niko neko nako baye rek mu baye ko rek kuti sini ciup munuko li yalla bind lepp nit rek ma ci ñeme te limako nuro tax lamb il du buruki bi ngeen di deg ci gabon dafa nek ak soldar yi ba ci yag buru bi bari ñu bari xamuñu ni ñu bari xamuñu ni lutax ku koy tuddo ben yo xamanteni bi dañ leen di tuddu diko tuddu di jëfëndiko alcool mbapoon ñu bari xamuñu liko waral lool sax bëgguma xal fekk ma ci wayé pour rek rassurer ñenn ñi da fay jeexital nda xëpp giñ ko daan xëpp ñu saggan ñi ak di tox diko xër e sax bëgguma ci sori waye damay wax ni rek inal hasanati yusihimna sayiati yi nuru lu ñaaw yépp dafa am lu mu koy effacer yi nuru yu lendeum yépp daf koy léral waye lepp mi nga gëna gaawé ci jëre jëfé serigne touba daf na yalla basata ya basitul amala li biridan fashkur mubasatati darin yalla yangi fo nek ta fo nek yobbu nga ma fa ma ñew nga firé ko lama la waxon ci leer ga daf ni yalla yangi fu nek ta fo nek yobbu nga ma fa ta fo ma yobbu amna luma fa def lulay kennal dila magal ila yawmil akhir basata ya basitul amala li biridan fashkur niko kon dang ma wara remercier dafa yalla niko dang ma wara sante motax nak suñu borom jox ndigal malaika yeb ñuko yenno sante ak diko fanane sante baka tubab yi jema majlo ci gabon waye manana hada lisani ya hayy ya qayyum ma yuqayyum allah yaqba yaqbur dama koy eggalé ndax itam hada lisani wa hada tafakkuri man khalami jahala fawkha askari mom ma nga ca wasafati safa fazajirati zajra
civilisation liñuy dafa manam civilisation digënté ak borom ak malaayika yi non la civilisé won ci Zaire ci modestie ak patience ak tolérance fuk ak ñaar lañ ko bolé lon waye lepp lo xamné ñaan nañ ko pour mu solidarité ak ñom bu ko yakalul dara ci limi def da koy def ñun la doon jangal bu tayé nan lañ wara comporter wo ak nitu état ñun la doon jangal bu tayé nan lañ wara comporter wo ak nitu état ceyen bañu ko mujjé wolu ceyen dafa wax tubab bi niko buma sañon dutu len ma wo ci civilisation rek ndax ma ngi jëm mak Thank you.